Alin mom mo nuro ak man aywa en tout cas nuro ga mom bañumako ndax bu fekkone dañu xam ci mom jikko ju bon wala mu nek ci lu bon boba mom kuma ne da nga nuro ak mom magum da ñam problème waye nak comme que yalla dogal na jikko ju bax rek la xam ci mom donte xamanté wuñ personnellement ben yon lañu massa gisé moy bimu nekké ci kassoba ma amone ko ma don séti sama ben wëlëri bu fa nekkon xana dañ ko ñom lañu téyëndé won muy Cheikh Omar Diagne sama wëlëri la lool don sama xarit lool makoy safo lool nak ndax ak deggu la xam ci mom bima aggé tok ci fiñi xaré ay mbokam mom Bashir fekk ma fa ko aksi rek né ma é Bashir man leen du mom dé ma xamne kon nuro gi amna fam tambale nak manam yik wax joju moy ben bislam ma sa genn ci sama buntu keur ben borom auto bu garé won ci sama buntu keur bima xolé da ni ma Bashir Jumaa Fay lola sax lu yag la mom lola lu yag la bima ko waxé manako yow dang ma xam muni ma xamale man ko lutax gamé ko way Bashir Jumaa Fay yo gis ni xamoko xamo fam dekk xam nga nan ko Bashir Jumaa Fay mune ma da ngay ne nuro rek de manako aha ko dal de bobu dama ko nit ñi ka wax waye nak konk legi ñepp wax nañ ko ah ma gem ko waye nak gem gi nak doon na gëna fédali ko nak benn bis may sétane benn vidéo mbéké mom la may xol bu jama wa man li fan la ko defé won way bobu la xam affaire yi rek deug la kon loolu am deug la legi nak luy deug nak bay mo ñu nang ko rek motax legi bama ko gisé ci kasso ba dama ne ko ma yow bay bo ñu xamanté comme que dañuy jaawale lima ci tinlo nak fimni ni du heure bi parce que fimni ñepp dañu and ak mom amul problème waye bis buñu démé ba sénégalais yi di la wan gannaaw bobu la jëw jëw ndax boba da ngay genn fi ñu ne la yow la dal la ci tek rek leti tek tek du man lol la ci dal amma limakoy denk xagna sama cardu gi dana ag ci mom kuko meuna dag dagal man na joko ak mom de parce que amna fama ko meuna jaar waye nak buma sañon yoy jurul wax ah monsieur lamakoy denk moy yalla ko jox ngor ci waxtu wo xamne day ñeneen nang ko doon wër soxla ko lol yalla ne len yeen ñepp tanuma len sama jam bi tudd Bashir Jumaa Fay te mom sax xalaatul won ne mom la koy jox mom la ci tan daal ko koy jox legi señ Bashir ndax yalla la jox wala dit waaw yalla la jox de ñepp yene la ko yitt man mi ma contane ci lol ndax mom la wotel nak te kerek bamay wote ji affaire bi ni la ko jappé won digg beccëk nga xamné mom bama ko ci def dama mënon ne koy guerre ni la ko dugalé affaire bi ma taxaw ci digg kër ga di campagne ñeneen yeen ñepp da ngeen wote wan machine bama xamné affaire bi dana mat kon xam nga man ma ngi ci won waye dawuma wax ci biti nak waye nak ma ngi ci won mom légui kon Seigne Bashir yalla la jox ngor fi xel ba sa ngor gi doon lo xamne yalla da ci contane geureum ci kon lo ci meuna dimbali diine yalla ji muy ci lu feñ muy ci lu neub na doon sa mission lol do nga la koy dink barakallahu fikum